mais Moustapha Diakhaté nan lay sauver république xëy di wax musiba Sonko suba ngoon kooku bu la wooyee sauver république au contraire dama naa Moustapha ko dugal sax. ñaara am. réew moo xam ne xale yi nee nañ dañu koy defar mag ñi ne par force duñ ko fi defaree. loolu réew moo xam ne. bi Macky Sall di dóor di rey xaaju paa yëpp dañoo xataraagoon télé yu muuma télé yi ñëw ne dañuy sauver république bi Macky Sall di dóor di def lu ko neex. ay way lañu fi doon tegal raay joxoñ ak i miki kiriku paa yi déggoo leen woon ñu wax. Sénégalais yi dékku ba ne dañuy defaraat seen réew jox ndaw ñoo xam ne te yaakaar nañ ne fu ñu bëgg jaar danañ fa jaarale réew ma ñu ne réew ma dafa yàqu nañ ko sauver fan ngeen koy jaaree ñu ne si coup d'état parce que xam nañ ne réew ma mënatul ñëw si ñoom irresponsable mënta weesu lool au moment où ngeen war a yor ci course war a dem jaamu ji yàlla baalu ji amul bu leen wax ne naan ay diw responsable ay fii ñan ñoo demul groupe ñan ñoo fi doon mbaj seeni moroomu député yéen Sénégal nag dañoo gaaw a fàtte quoi. am na fi ku fi jàkkaarloo moroomu député mbaj ko kan la woon. non kañ la woon ba ngeen bëgg a xëy un bon jour rek taxal ñenn ñi image benn bi naan bon ay républicain lañ ay démocrate lañ. fii amuñu fi toog wax lu nekk gër gi mbindeef. te damay dégg parfois ñu taxaw noonu di théoriser kenn ki toog naan noonu ndaw Pastef fi dañuy saaga te yow gën gi mbindeef nga fi wax ju ñaaw. ki ñu fal nañu xam ne. lu feeñ ci sëy nuyu woon na ca ngoro ga xanaa à moins que ñu bañ koo fay réew moo xam nga ne ñii ñoo sàcc ñii ñoo rey. ñii ñoo détourné ñii ñoo doon dóore 2 ans bu ñu ñëwee xam ne mu jógul fen dañuy dugg sa garde te seen garde la ñu tàmbalee dugg li ñuy jéem a xalaat di si wax ni xamoo fan lañ ko nattee xamoo fan la mën a yem ji. ñoo ngi koy café di continuer di ko teg ñoo la ëpp xaalis ñoo fi jënd ay armes. ñoo xam ay nervi te seen nguur la fi ay takk der deewee tëj nga leen ca kaso ba taxul jot nañu ay téléphone di lijjanti feneen ak feneen ñu ni mel da ngay teel a jël sa matukaay nga lijjanti ak ñoom mënoo ko bis dina ñëw boo ca xefulee yaay dund jafe-jafe bi Bamba. voilà en tout cas mu ngi noonu certainement on suivra l'évolution ci par rapport ak dossier bi ni mel actuellement ci ñu nga ca li nga xam ne rek moo di sûreté urbaine bu Dakar ca commissariat central ci xibaar yi nga xam ne leen nañ ko nag ci l'observateur mooy procureur moom moo daal di auto saisir ci mbir bi ni mel ci ñu sukkandiku également ci l'observateur ñu ngi ñuy xibaar ne moom ki nga xam ne moo di Doudou Wade moomee bokk na ci ay ñaari mbir bokk na ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko doon méngalee li nga xam ne moo di Sénégal ak kii ab avion 337 ak li nga xam ne rek moo di kii di njiiti réew mi ak kii ab Jakarta man beneen biir bokk na ci wàllum kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko mu doon ay kaddu au coup d'état nga xam ne loolu quoi qu'il en soit dañu koy daal di li nga xam ne rek moo di bañ yaa ngi koy évoqué Daouda parce que débat la boo xam ne certes tey Doudou Wade la woon mais le cas de Pape Malick Ndour également ci benn meeting gisoon nañu yëkkati ay kaddu finalement je pense bi ñu ko convoqué déglu ko aussi je pense que mbir mi mujjul fenn est-ce que da nga jàpp ne bu ñu tappoon ni ñu waroon tappee quand même kenn dootu amaat fi toog ci télé ñëpp di la seetaan ngay yëkkati ay kaddu lu mel ni ay coup d'état ñenn sax dem bay organiser wu yi ni mel justement ci li nga xam ne moo di penc mi. Bamba réew mi. waroon nañ weesu fi ñu toll nii. oui. parce que ñoom ñëpp xam nañ lu tax bëgguñu woon Pastef ñëw au pouvoir lu ñu la doon wax ñii dañoo radical. ñu la doon wax ñii bu ñu ñëwee ku ñu jekku dañ lay dóor mais xam nga Bamba Pastef lu mu raté. mooy gouvernement bu njëkk la raté. gouvernement bu njëkk la raté Pastef bi mu ñëwee pouvoir rek xoolal boo amoon ministre de l'intérieur ba mu waroon am. am ministre bi yor wàllum justice bi mu waroon am mu teel a lijjanti ñi mu waroon lijjanti duñu yegg si fi ñu toll nii. da nga koy nattee fu ne gars yi dañ laa may 2 ans toog di la xool si 2 ans yi nag boo réaliser rek dañ boo nekk xool jéem a réaliser rek dañuy ñëw sa kaw. début bi ñu ñëwee bu nekkoon ne da nga wax ne mooy Pape Malick Ndour mi wax la mu waxoon bu yoon raxoon ndiggam bu baax tey keneen koy toog si télé du wax li ni mel. bu nekkoon ne borom télé yi fi ne jamono gi nga xam ne invité nañu ay nit ñuy saaga Ousmane Sonko bu yoon defoon liggéeyam na mu ko waroon defee tey duñu yegg si fi ñu toll nii.
Moustapha Diakhaté bu demee tey ba naan Doudou kaa ñu ànd ñu sauver république dugg na ñaari yoon sa kaso bu yàggee sax danaan lu ma neex lay def mais ci bu nekkoon ne bu njëkkam. la mu waroon tëdd na ko tey du ñu yegg si fii ñaata nit ñoo fi saaga lu ñu am bracelet électronique. ñeneen la liberté provisoire. ñeneen ñi aussi da ngay dem ñu ne la non Ousmane kenn maanaam bon bañ dañ laa non Ousmane amul ay pouvoir duñ ko jox ba nga xam ne mën na la cee téye mais bu ñu demee ba nit di fëgg ne day génnee Farba ca kaso ba kay te yow boo tegoon bracelet dem kaso. loolu dafay wane. ñi nga xam ne ñoo yor réew mi liggéey ba ñu waroon def lañ deful. benn war nga wane ne yow yaay autorité bi wane woo ko léegi beneen bi mooy justice liggéey bi mu waroon def defoo ko léegi nag nga wootee réconciliation te ñi nga bëgg a réconcilier bëgguñu la yow yaa ne boo leen baale dañ koy defaat. baal nga leen te tàmbalee nañ ko def te xamoo fu ñu mujj ak yow. ñi bëggul woon Sonko démb bëgguñu Diomaye tey bu ñu ànd ak Diomaye ñàkk pexe la mooy ëllëg bu Diomaye ànd ak ñoom mën nañu xëy suba bu ñu préparé li ñuy préparé ne ko Diomaye may ñu. Diomaye aar gouvernement am. mooy mu aar Sonko mooy mu def le tout autorité mu wax ne moom mooy l'autorité. parce que Ousmane wax na la ko nee na fii crise maanaam crise d'autorité moo fi am Ousmane ne la am na ñoo xam ne dañoo waroon raser mur. oui mais Bamba ñi nga xam ne dañ leen jàpp ci détournement lu war alalu réew mi ñoom ngay dégg tey ñu lay wax naan foo leen toll kaa leen ngeen leeral ñu kaa leen def bonne gouvernance ah. fu mbir bi toll. bu nekkoon ne ñi jàppoon doomu réew mi di dóor yet bi dal seen kaw tey est-ce que ñooñu dinañ toog naan noo réew mi liberté d'expression moo fi amoon boo déggee président président Macky Sall di wax ne xaw ma diw mooy xeex de xeex liberté nangam dama koy xool di ree ñaata taskatu xibaar lañ fi jàpp te jàpp année bi leen jàppee jaaru yoon. bu nekkoon réew mi général la mu waroon def na ko tey du ñu yegg si fi ñu toll nii ñoom ñëpp dañ ci am part de responsabilité buñ la falee ab majorité ànd ak yow ne la doxalal lañ la jox danga koy mën a matale boo ko matalewul nag genre yi dafay ñëw Sénégal am benn problème Ousmane a ngi def lu mën yëpp waaye leen a manqué. benn yi fi am dootul amati parce que ñun ñëpp xam nañ lan mooy problème Sénégal li ngeen di demandé nii lenn la de li ngay laajte nii ndax réew mi am na autorité ñii ànd ñëpp di jëf-jëf ju bon kenn rek seen problème Ousmane. moom lañ mënta wanaasu daal. non mënuñu ko wanaasu parce que Ousmane li muy xeex. oui boo xëyulee doo am. li Waly Diouf wax jëmm Sonko daal moo leen dérange. jëmm ji moo leen déranger léegi na dafa am groupe de personnes boo xam ne ñoo nekkoon ci réew ma te réew ma di ko séddoo di def lu leen neex léegi bi Ousmane ñëwee ne jubal jubbanti ñoom ñëpp mbir mi dootu leen neex te moo tax ñuy comporté woon ni mel Ousmane amul adversaire politique. Ousmane benn problème la am mooy nit ñoo xam ne dañ doon dundee ci réew mi nu leen neex Ousmane ñëw ne li ni mel dootul day jeex ñu ne non li nga wax waroo ko wax. xam nañ fan la problème bi ne. presse bi doon jàmb démb presse bay jàmb ba tey taskat xibaar yi doon jàmb démb ñooy jàmb ba tey ñi nga xam ne ñoo yàq réew mi ñoo lay demandé réew mu baax yow réew mi di Sénégal war nga toog paa yi dajaloon naan dañuy xeex naan dund bi dafa seer te ñoom ñoo yokk dund bi ba pare nga leen di autoriser ñu manifester ñooñ koy buñ defee lii bu mu la bett étape bi la ñor étape bu révolution bi mooy 2 ans yi dañoo waroon xam l'autorité moo ngi fi Bamba bu autorité nekkoon ci réew mi Sénégal dina mel ni Maroc incarné ko ci bépp côté nuñ ko nattee baax na nañu wax ne sax yow dictature ngay def bi ñuy jël nguur gi dañ koy jëlee ci moment boo xam ne sénégalais yi fii lañu waroon jaaree normal abadan détournement moom fii la war a jeexee yëkkati kàddu yu nekk fii la war a jeexee c'est-à-dire xam nga dañ naan la am na waaye ji ñëw bu ñëwee kooku dafa xamul kàq la lu mu romb day dóor passif noonu lañ ko nattee woon. oui ak passif nit waratul woon génne saago bu ñaaw. mais fi ñaata nit ñoo fi ragaloon tàmbale woon raser les murs. gars yi après dañoo jëfandu génn commencé waat. presse bi doon wax naan Ousmane Sonko ragaluñ la fii la ñuy taxaw faire face ak yow après raser ñu woon mur tey ñoo génnaat jàkkaarloog ñoom
li nga fi dégg yëpp diaboliser wax ji ñaaw ji nga fi dégg yëpp li ñuy wax ni yëpp kenn tax du Diomaye de Sonko la Sonko lañ mën a wanaasu ak Sonko dootuñu bokkati ci système dañuy jaamu ji yàlla yor seeni kurus léegi ak Sonko xamante ne nguur gi moom dootuñu ko laalati moo tax léegi dañuy teg benn acte mooy nan la ñuy def ba Ousmane génn nguur gi lii mooy léegi nag yéene gi ñu yéene Ousmane la leen gën a rëy bopp xam nga dañoo dajale woon. wala gën a rëy bopp. gars yi dañoo dajale woon xoolal pour ñu daax Ousmane far ñu convoqué leen nañ gëm yàlla nangu ko ne Ousmane yàllaa ko fal dañu xam ne Ousmane li si moom sénégalais yi nekkul ne Ousmane da leen ëpp xel mais la ñuy wër moom moo ko yor. léegi nag boo ko nangoo xayrul boo ko nangul après c'est bêtise nga dégg rek ñu leen di convoqué ngeen di jàppante léegi li ma si metti ku ci convoqué après mu ne Ousmane et c'est malheureux. ok pour jeexal ci loolu qu'est-ce qu'on peut s'attendre parce que li nga xam ne moo di lu jëm ci wàllum droit pénal c'est tout à fait li nga xam ne moo di individuel qu'est-ce qu'on peut s'attendre tey ci peut-être ci fin audition bi justement jëmale ci wàllum yoon. non man damaa jàpp ne. oui. ku mel ni Doudou Wade peut-être tey andi yëkkati na propos yoo xam ne boo ko ca toppee da nga koy daan. mais fi at yi toll. ak ni mu mel man jàpp naa ne mënoo ko mënoo ko mandat mënoo ko bracelet mais mën nga ko woo xamal ko kàddu yi mu wax fan la ko jëlee lu tax mu wax ko nga xam ban intention la ko waxee te jàpp naa ne day ñibbi këram waaye bu fa jógee dina góorgóorlu ba kàddu yi ni mel mu bañ ko àndeeti. surtout koo xam ne démocrate. oui. télé bi aussi ka doon présenté da ci am part de responsabilité mais di nga ko woo xamal ko ne li mu wax waxul waaye xamal ko ne peut-être bu beneen yoon te dootul nanguti ku jël plateau di ci wax naka sa du noonu. ëllëg nag ñu génn dem bu ñu demee ñu xool ndax dinañ ko def wala duñ ko defat. ok waaye fi ñu toll rek woo leen parce que wax nañ ay wax yoo xam ne wax loo xam ne yenul maanaam woo leen laaj leen nga def enquête xam léegi nag ñoom bu ñu génnee si lii dañu gën a góorgóorlu rek xool xam fan la ñuy teg seen tànk pour ëllëg yi ni mel bañ a amati. voilà en tout cas mu ngi noonu.